mais ma ci ñu dugg nag si actualité lamb bi ñu waxee sa jaar-jaar wax sa jaar-jaaru mbapat ba ngay dugg si arène mais temps yi moom lamb ji Mathia lamb ji mu ngi dox wala doxul. lamb ji doxul père. sax lamb ji doxul yaa ngi nii jógee si combat. maanaam suñu sorte boobu ñu génnoon fii. tey man ma wax ba may wax défendre ma kenn. waxuma si tur kenn. dama wax si Mathia Pereira. waaw da doon toog saison. bëri ñaari combat wala ñett. tey Mathia tey amul nit bu mun a taxaw ma lay jëlal part di la waxal te nga am sa làmmiñ am sa carrière ma am sama làmmiñ am sama carrière di la waxal. mais dama wax ngir sam bopp. mooy tey Mathia da doon bëri ñaari combat si saison bi. wala ñett. tey am lu fi jot a am lu ndaw mooy mbëri def coalition ànd def benn conférence de presse wax tey loolu ñu wax noonu tey moo freiné làmb tey làmb freiné wu na tey du ñun dañoo jug pour classe mbër yu mag yooyu. kon VIP yi ñoo freiné làmb. waaw VIP yi ñoom lépp am nañ ko ci làmb yàlla teral na leen dimbal na leen te àdduna du neex ba ñu nekk ak ñoom ay noonu parce que ñoo bokk métier bi te ñooñu si mag xam nga njëkk ñu si ku la jiitu si néeg bi lan moo lay wax fi ngay taw. dëgg la. mais bu la koy wax ci dëgg yaa ngi gis ñun dañoo gis ay répondre yuy ñëw yi nga xam ne tey mënoon na ñàkk parce que xam nga moo tax mënoon na ñàkk Mathia Pereira day compétir te saison musul am te bëriwul ñaari combat ñetti combat tey lu mel ni saison am tey Mathia bëre doon xaar bëriwaat làmb ji kale si ban cause politique te làmb yoonu politique nekku ci comprendre nga léegi ñu génn def sortie bi mooy ñun dañoo am lu ñu metti mooy dafa am ñi nga xam ne ñoo ñu war a sauver làmb bi teel ñu dina te làmb bi def benn réunion bañ defee seen réunion bi am exploit parce que gars yi nan nañ plan yi doon lal gars yi génnee ko kalaate ko ñun ñu jot si wax si xam ne ñun waroon nañ bëriwaat te mu ngi nii bëriwaatuñu lan la ñu wax làmb mënagul am tànk degré yi am jeexul. moonte Youssou Ndour Mor Kankam dañoo pare seen làmb def ci xaalis bu bari ñëw ba veewu combat bi ñu ne leen mënul nekk. Orka Mbaye Tine ma bokkal écurie pare na làmbam def ci xaalis bu bari ñu ne ko verdi mënatul nekk. nga perte en zéro yeneen làmb lan moo tax mu am politique bi tey bu jeexoon lépp jeex politique bi du delluwaat ci làmb bi pour soxaliwaat làmb ji mu jug seen bopp lañ fiy nekkal kon ñun fa lañ doon waxee ñun mbëri nañu yeewu xam ne politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal te ñun làmb ji la ñu am ku nekk nga li ngay nekk te kenn defu la ko comprendre nga parce que yaay xëy fajar dem géej nga xëy fa dem entraînement sa waa koñ dimbali la sa waa koñ jàppale la sa waa gox jàppale la dem yokku la doole ngay bëre yàlla di la may ndam sa adduna di rafet xam nga macha allah te politicien fekku la ci kon tey làmb ji mel nii gis naa si soq génn def ci benn leeral mais tey nit bu la woowee di ko wuy ji waaw léegi moom laa la wax dafa am yoo xamante ne nañ bàyyi leen mbëri nañ bàyyi benn affaire du ñu wax du ñu génn wax seen wax comprendre nga dañuy dem di am complexe ay nit di leen jëlal paaru avocat te moonte président de la république bu woowee nit bu nga ko wuy ji mais est-ce que li mu lay wax dina la arranger mais tey man keroog premier jour palais bi guy gi ba mu ma woowee ma ne ko guy gi da ngay dem mu ne ma waaw ma ànd ak moom ne ko def ma dem ba ma ñibbisee si buntu palais bi laa taxaw ne lii du arrangement wu làmb li ma doon wax Bébé Saloum ma ngi toog gaa yaa ngi toog ma ne leen lii ñii di wax nii du arrangement wu làmb comprendre nga ñu génn parce que ñun chaque jour ñu ngi xool booy yi ñun jeunes yi ñun booy yu mënul fayeeku yi nan la ñuy def ba mën a am ci làmb te làmb yàqal la lu bari làmb tax nga bàyyi lu bari comprendre nga tey làmb jël ñu indi ko ci politique tey politique bi mooy lan kii seet na diw mais diw mën nga ko seet te doo ànd ak moom. dëgg la am na. man tey Pape Malick Ndour xaw ma ministre de la des jeunesse tey am na wax ju mu wax tey bañ ma contacter woo ma xam nga lu ñu ma wax Mathia yéen mbër yi neexul ba neexul dafa bëri ay nit yuy ànd ak yéen te amuñu ci luñ jàpp ñun nag politique ñu yaa xam koo àndal du Macky Sall du Sonko yaa xam mais bëgg nañ jàppale lutteurs yi jël mbër bu nekk 10 personnes sa ginnaaw nga jàppale la ngay liggéey ay problème mu pavage ma ne ko bu dee loolu la mu ne waaw ma ne ko man dinaa la indil 10 personnes ñu liggéey Ibrahima ñu ngi déggante ñi ma si waxal ñëpp kenn du si génn na Mathia waxul dëgg yaa ngi dégg bañ demee ñu yóbbu photocopie carte d'identité 10 personnes yu war a liggéey yi ñu jël ñu ne ñëw leen place des souvenirs ñu ngeen signé contrat yi ma dajalewaat booy yóbbu leen place des souvenirs pour ñu signé contrat yi coow am fa wax am fa signé wuñu contrat yi booy liggéey moo leen tax a jug politique taxu leen jug du liggéey bi moo tax ñu ànd ak Macky Sall parce que loolu lañ ñu wax dañoo ne bu leen neexee ngeen liggéey bu élection jotee ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom mais waxuñu leen liggéey bi pour politique la tey man mu leen yóbbu
ànduma ak Macky Sall kon yow àndoo Macky Sall. déedéet te man maa leen yóbbu parce que du sama intérêt seen intérêt la te ñu ngi sonn ci man su ma gisee benn weer bu ñu leen di jox 90 000 ma yéene leen ko ñu dem liggéeyi moo ko gën ma toog naan ànduma ak Macky Sall booy duñ dem lan moo tax. da leen di xañ seen wërsëg. di leen xañ seen wërsëg. ànduma ak Macky Sall mais booy xaw ma ñu ñu àndal. dama leen di jël loolu imposé mooy leen ko démocratie. ku mu arrangé nga dem. ku ku mu arrangé wul nga def ni Macky ne man ànduma ak Macky Sall. dëgg la comprendre nga. loolu mooy démocratie. mu arrangé nag ñi ma yóbbu ñëpp ñu dem si ñi ma yóbbu am na ñoo xamante ne. billaahi wallaahi tallaahi Sonko la ñuy nooyee. mais liggéey baa leen ñor. lu ñu naan Sénégal na jeunesse bi liggéey. politique bi ñoru leen de. liggéey boobu ñu leen imposé. moo leen ñor parce que weer boobu ñuy fayee ko. dimbali seen waajur. moo leen ñor. dëgg la tey loolu da ngay dégg sax ku génn kii gis nañ ko si Pape Malick Ndour. kii gis nañ ko si kii mais gis nañ ko si Pape Malick Ndour classe après. non man classe suñ ma man amul ku ma classe parce que man li may wax dëgg la. barki laa ilaaha illallaah VIP classe suñu la. mbaru VIP classe suñ ma man amuma si kenn ku may classe parce que tudd ma si turu kenn. dama wax loo xamante ne moo nekk. ma wax ko. de kenn ku classe ma si. parce que jëluma benn mbër di ko dóor ci xeer yi. di jël sama bopp di ko def si ay efforts wala dara. comprendre nga dama wax dëgg bi. te ku déglu li ma wax di nga xam ne kii dëgg bi la wax. mais ñoom déggante nga ak ñoom après wala. non déggante naa seeg ñoom. amul am na koo xam ne Balla Gaye woo na ma. wax na ma. daf la classe wala. classe ma waxtaan diggante entre mag ak rak. la ñu waxtaan guy gi woo na ma ñu waxtaan entre mag ak rak. ku si nekk ñu wax. xam nga li ma la loolu mooy cause bi mais ba tey dëgg bu jotee dañ koy wax. teg ko waxtaanee parce que dëgg dafa dépassé lépp. parce que ñooñu tey jii taxaw fii di jëlal ay nit avocat kii wax ñii pare pour génn tontu wuñu pour seen coobare dañoo tontu pour daw peloton. pour tafu ji si nit. pour nit ki ngay jàkkaar loolu benn jour benn mbër boo nuyu mu yëkkati 10 000 may la 15 000 loolu ngay daw yow. yow dawoo dara. yow dawoo lu jeunesse bi di daw. yow 10 000 la fi bàyyi 15 000. kon yow da nga jàpp ku wax rek. ñoom ñu génn. artère la tontu la parce que ñu ngi xalaat dajeek yow suba. li ñu fay am. mais dëkk doxewul noonu. parce que lii ñuy wax bu ñuy wax ñii di génn di tontu loolu yëfu naa fekk la. parce que am na yoo xamante ne jarul tontu. parce que dëgg boo ko déggee mënoo cee wax dara. bul jël part boo xamante ne yaa ngi wax loo xamante ne leer na la yaa ngi tontu ki ngay tontu li muy wax dëgg la te yaa ngi koy tontu ci ay fen te xam nga ne ci ay fen nga koy tontu. parce que da nga bëgg ki ngay tontul nga am fa place wala nga tey suba mu dajeek yow yëkkati weccet jox la wala miinanteeg yow wala am ak yow benn kii bi. moo tax tey nga génn di tontu. mais tontu boobu amul njëriñ lu am njëriñ mooy ñu xool lu jeunesse bi bëgg. neewuñu la A neewuñu la B jeunesse bi tey ñoo fi nekk. tey lu mu metti jeunesse bi mooy yori temps bi suba. kon tey ñun ñii di waxal jeunesse bi ay jeunes lañ. man mii di wax ak yow billaahi wallaahi tallaahi 94 la. sama pièce bi fu nekkoon ma génne woon na ko sans jugement sans dara parce que jugement da nga koy xàmmee. comprendre nga man jeune laa. man su ma xoolee plus de Sénégal exemple nekk 1000 personnes plus de 975 yëpp di xeex ngir avenir u suba man may jeng di dem fenn du ma ko def. dama naan côté peuple bi nga nekk. man peuple bi laa nekk. peuple bi laa àndal tey moom laa àndal suba. billaahi wallaahi. parce que tey boo toogoon ak Macky Sall loo koy wax. li ma koy wax mooy Macky Sall yaay président de la république yow la fi yàlla teg. mais donte yow yaa ngi liggéey. mais ñi ngi fi teg liggéeyuñu. ñi ngi fi teg nax nañ population bi ñi ngi fi teg dañuy dundee xaalisu population bi. ñi ngi fi teg tey muy géejawaay muy fépp ñi ngi fi teg tey. ñii leen tudd fii naan diw nekk si rajo sorso yi koo gis mu téye ci caméra wam naan diw xamal ne ñu ngi koy mosal te kooku ñuy mosal njëriñul dara. parce que moo tax mu taxaw si caméra bi diw ke yow miy wax lii léegi Macky Sall def nañ la nii yow miy wax nii mais nañ arrêté. boo toogoon Macky Sall da nga koy dem def troisième mandat wala déet. non du ma ko nag jeunesse bi ànduñu si loolu te lu jeunesse bi àndul man ànduma si du ma si ànd tey du ma si ànd soo te billaay bu ñu toogoon ma ko ne ko boo réew mi pour mu am jàmm Macky Sall man dama la xeexal 2012 bokk si ñu la xeexal pour nga jël réew mi lu ne mënoon na ma faa dal ren dama bokk si ñu xeexal Ousmane Sonko pour mu jël réew mi parce que moo dal suñu xel ku nekk ak ku dal sa xel maanaam tey Macky Sall bu muy ñëw si ñun daf ñu wax lu dal suñu xel convaincre ñu jox ko réew mi te Ousmane Sonko moo ñu convaincre moo ñu wax lu dal suñu xel moom lañ bëgg a jox réew mi ñu xool réew mi nan lay doxee Sénégal amaat yeneen tànk am yeneen changement Macky Sall mébétam la doon def pare pour liggéey mais ñu mu teg côté am ay naxaatekat lañ dañ ko doon nax léegi nag nax bi feeñ na nii moom si boppam bu toogee dina xam ne man ñi ma fi tegoon pour ñu liggéeyuñu. boo toogoon ak Sonko bu ma toogoon ak moom li ma koy wax mooy ndaw ngi ngir jëm Seydina Mouhamed ndaw li lii tax luy gis si yow ba fan la bu ko mus a changé Sonko ñaan gi bii rek laa koy ñaan
lii ndaw ñu Sénégal yi gis ci yow ba fal la bu ko mus a changé bul mus a doxin beneen doxin parce que fulla lañ gis ci yow jom jàmbaar gaynde lañu gis ci yow nit ku gëm boppam nit ku gëm ay kàddoom nit ku am qualité lañu gis ci yow kon ngir jëm Seydina Mouhamed su xeex bi jeexee ñëpp xeexandoo ko ba yàlla sotti lépp bul mus a changé lu jeunesse bi gis ci yow. liñ ko jàpp depuis def ko résidence ba léegi loolu la mooy sa xalaat depuis mois de mai fin mai. maanaam luy résistance man bëgguma juum quoi moo tax ma koy tojal. fi ñu ko téye noonu si këram génnul demul fenn. waaw mais papa père Iba Kane yow loolu xam nga ni dafa metti yow loolu yow mi di ma ko laaj xam nga ni dara gënul metti nga toog amoo liberté dara la moo tax ñu ne kaso ak mbedd bi mais kaso ñàkk liberté boobu noonu moo waral ñu ne kaso de. ñu tuddee ko kaso. waaw parce que amoo liberté. waa léegi sa kër nga tëj ma tey fii nii nga tëj ma fi man. nar ma fee tëj tey ne ma du ma génn ci buntu kër du ma dem fenn aw ma liberté lu ma fi munti am bu feesoon dell gënalu ma parce que liberté mooy lépp ci àddina mais nit ki tey personne boo xamante ne tey ay ambition am la am jug pour jaayante te lu mu jug pour jaayante mooy damay defar Sénégal lu mu jug pour jaayante mooy ndaw yi dañoo war a développer lu mu jug pour jaayante mooy lii dafa war a jeex Sénégal lii war a am Sénégal mais loolu jeunesse bi gis loolu gëm loolu bëgg ko ci loolu mais tamit am na yenn temps yoo xamante ne boo ko si bëggee def rek yaa ngi yàq Sénégal. nan nga dundee événement 1er juin 2 3 juin lakk-lakk yeeg. waaw lakk-lakk yeeg. yooyu yëpp sàcc yeeg yëpp lakk-lakk yi. xam nga fekk fii la la fekk. fii la mu fekk àdduna dafa doy waar. parce que man Sonko laa àndal. du Sonko laa àndal pour Sonko laa àndal parce que Sonko moo ma wax li ma doy. Sonko moo ma convaincre tey ma ànd ak Sonko tey ma génn def ay sorties devant la public wax tey événement am tey su ma génnoon tey mun nañ ma takkal lenn lu ndaw ne Mathia moo géré manifestation fii pour ñii taal fii wala suba ñu mën la arrêter pour yàq sa réputation. dëgg la te yàlla dimbali nañ ñu am xel boobu am xalaat boobu jour boobu noonu 24 heures sur 24 génnuñu ko suñu néeg fa lañ tëdd añ ak lépp sama néeg lañ mën a ma fekk lépp naas génnuma deuxième jour bi sama deuxième jour bi mu dëkk bi xaw a calme ma génn ñëw sama koñ mu xaw a dégager waat nit ñi di taal ma delluwaat sama gaale toog mais neexul kenn recommencé yoo xam te ne sa biir kër sama yaay di sa kër bakkan yi waxtay diggante xeexul ay kër yu ñu takkaloo ay palaasu jaambur ñu koy dajji xam nga yoo xamante ne mënoon na ñàkk si réew mi parce que tamit am nañ njiit réew mi du réew def lu la neex am nañ njiit mais njiit mi tey su génnoon devant la public def conférence de presse waxtaan ak askan bi lu mën a convaincre askan bi est-ce que gëm nga ni dara dina tàkk kon jàmm dina am jàmm jooju nag moom la ñuy ñaan di ko sàkku fii Sénégal tey mauvais làmb ji ñu arrêté nii neexuñu ba pare tamit gars yi ñu arrêté parce que li tax ñu arrêté mooy làmb ñu ngi koy yàq lu ne mais gars yi ñii ngeen di lakk tey frère gis seetaan naa si koo xamante ne nee na mbër buy ngéem bu jarul dara mbër buy ngéem lan moo tax ñuy wax Sénégal ñu leen di déglu mbër buy ngéem mais frère ñun ak yow ñoo bokk lu ñuy kaas ñun ak yow ñoo bokk lu ñu bëgg te ay mbër lañ ñun ak yow ñoo bokk lu ñu bëggal Sénégal mooy ñu topp Sonko mu defal ñu lu mu ñu wax si Sénégal te ay mbër lañ tey doo mere ñetti mbër ñeenti mbër bëgg a jël mbëru làmb ji yëpp bëgg leen a boycotté parce que billaahi bëri na jeunes yu nekk ci làmb ji tey bu dee jotoon dee pour Sonko tey ñoom ñu génn jaay seen bakkan parce que pare nañ pour ànd ak Sonko. bon Sonko bu ñu ko nee du bokk du nekk présidentiel du bokk loolu lan mooy sa xalaat. non loolu moom xam nga loolu bëgguma see sori. parce que maîtriser wu ma ko. mais Sonko bu bokkul. réew mi xam nga nii mu mel nii xam nga mais loolu bëgg nañu waxtaan si ñëpp waxtaan si. nañ si waxtaan dialogue parce que lan moo gën a rëy kii guerre mondiale. amul si table lañ ko teg waxtaanee ko. mais tey Sonko bañ a bokk 39 45. tey Sonko lan la jeunesse bi di xeex. lan la ñuy xeex. tey nga arrêté Sonko ne ko bu mu bokk. di jàmm réew mun nañ ko waxtaanee. loolu mun nañ ko teg si table waxtaanee ko. comprendre nga. gars yi ñu arrêté yooyu quoi làmb ji bëri na ñi nga xam ne. billaahi wallaahi tallaahi Sonko rek la ñuy toog. yow gis nga ne Sonko ak Macky Sall la ñu war a toog waxtaan ñoom ñaar wala. mais dialogue mais loolu dépendre Sonko si def Sonko la dépendre parce que xam nga Sonko lu ñu ko teg si nag dafa bari Sonko dafa dem ba nit ñi yërëm ko Sonko bi day dem ak yërmande ku ko xool sax say rongoñ mun na toog ku ko xool mun nga jooy parce que da nga koy xool ni sa bopp Sonko ku ko jël def ko ni sa bopp rek wax ji dina àtte boppam
waaw parce que nattu nag ku ne lay dal de mais natt bu yàlla teg Sonko ku mu ko tegoon tey ngay dund vie bii non di àtte nga sa bopp jarul wax yee gars yi ñu bàyyi làmb ji xam nga ñu rafetalaat quoi parce que xam nga làmb ji ñuy xas nii bëri na si ñi nga xam ne tey billaahi wallaahi tallaahi ay élément lañ yoo xamante ne tey réew mi rek leen ñor jeunesse bi rek leen parce que làmb ji booy ndaw yi fi nekk yëpp dañuy supporter jeunesse baa lañ toog ñëpp koo si gis mu def sorteem jeunesse bi la àndal mais bu leen jël ñi nga xam ne tey seen làmb rafet na seen àjjana seen maanaam seen lépp baax na comprendre nga ngeen mere leen bëgg a boycotter làmb yëpp te plusieurs personnes ñu ngi ñëw pour bokk ci làmb te jeunesse bi la ñuy toog nañ ñu bàyyil xel loolu bu ñuy wax xam nga ñu rafetal wax ji bañ see xam nga génnee nit ñi seen xel ci làmb te xam ne làmb culture la te xam nga lii xew nii am na ñu mu neex ci làmb am na ñu mu neexul ci làmb te ay nitu làmb lañ te gëm naa ne ñu mu neexul ci làmb ñoo ëpp ñu mu neex ci làmb léegi autre chose temps yi certificat médicaux yi bari na de da nga war a bëree ñëw rek dugal certificat médical Balla Gaye gis nañ mu def ko Gris Bordeaux Ama Baldé Modou Lô loolu day avancé loolu lam wala day yàq lam loolu xëy na ay blessure la rek sport moom moo blessure ñoo ànd quoi sportif moo blessure ñoo ànd sport blessure da koo yem ñoom ñaar bokk ndeex bàyyi parce que si biir salle musculation bi blessure mën na la dal si biir contact bi mën nga blessure xam nga kon blessure mënoo waxal kenn blessé wul amul ku mën a jël risque ne diw blessé wul wala diw blessé wul mënoo koo waxal nit moom day mbil bi rek waaw moom day mbil gi rek moo xam parce que billaahi képp kii pare combat di nga am ay blessure di nga am blessure yu metti moo xam dalay empêcher ba nga mën a bëre moo xam dalay empêcher nga bëre wala moom ñaar yooyu rek am mais foofu moom du ma fa sori du ma ko xuus naa sportif laa te xam naa loolu dama koy bàyyi ak ñeneen ñi rek man moom du ma si ana sa copain la va bien mu ngi waajal Siteu waaw mu ngi waajal Siteu bu baax a baax a baax mu ngi si wàccaay yi xam nga di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam bu wér mu ngi si wàccaay yi bu baax a baax a baax dëgg mais kontaan nañ si yow waaw maa la gën a kontaan waaw on a si wala lan nga bëgg ajouter waaw damay nuyu rek ñi nga xam ne tey ñooy jàppale ma ca ku si mel ni Jamil Nourou la Jamil Nourou la Jamil Nourou la jus bu baax bi tabaski baa ngi ñëw jus bu baax bi xam nga di nuyu Fallou Parkin xam nga ak gaayam yi xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaare waaye di bëggee Ibrahima borom Gambie Matar Mbaye borom États-Unis fii nga ma fekk nii muy Amath doomu nday Juufi Faya doomu nday Abdallah sama xarit Dumbuya Babacar xam nga di siyaare Sora Ala Ndiaye suma xarit Badou xam nga Khalil xam nga ak grand frère yi ñoom Aziz ñoom Baye ñëpp maa leen di ziyaare di leen bëggee sama grand sama lépp muy Masta Ala Ndiaye mi nga xam ne seetaanuma maa ngi koy sant bu baax a baax di sant képp ki nga xam ne yaa ngi ñaanal Macha di sant xam nga ñoom Fall mii toog xam nga di wax ne Dieye doo ko aw ma fayam maa ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan waa télé bi xam nga waa télé bi waa mécanicien yi mbaar bi moom gis nga du ma wax sax foofu dama fay croix rouge di bëggee ñoom dundu xam nga gars yi xaaf xam nga Youssou Seydina xam nga Ndonga Thiam xam nga Jibi koo xamante ne benn nit la ci man ku mun a sonn ci man koo xamante ne mënu ma sax wax ak moom li may wax rek mooy li may wax dund mooy yàlla baax na yàlla nañu yàlla yóbbu rek suturaal ñu Jibi Sall maa ngi koy siyaara mooy toog sama cubukaay ay Assane Kalla fan si club bi ñoom Xaadim ñoom Birane xam nga ñoom Toulaay ñoom Maguette Thiaw xam nga Ndey Silla ñoom Ndey Fatou Mbaye aw ma sa fay yow li ma lay wax la rek yéen baa ngi ci yow xam nga boobu ba léegi yaa ngi koy doxal yow ak Maguette Thiaw Maguette Thiaw tamit waaw ñoom ñoo koy gérer xam nga moom Maguette Thiaw ak suma yaay Biye Dem mi nga xam ne suma yaay la sama combat yëpp añ yi moo koy jënd indi ko suma gàlle ñu soog koo indi gunaas defar togg yeeg yooyu noonu xam nga gars yi di ñu may ay xar ak benn marché bi xam nga di ket ñoom mère jàbb xam nga tànkoddu ñëpp parce que Macha dafa bëri nit ñi nga xam ne dañ koy dimbal di ko jàppale diaspora bi tey ku si mel ni Jili Neymar tey làmb ak sans làmb maanaam carrière lay topp ci mbër tey Jili mu ngi siy def xam nga ay affaire yu am solo waa diaspora bi ku si mel ni tey Yaya Jammeh borom Espagne xam nga waaw Yaya Jammeh mbër borom Espagne mu nekk nit ku baax nit koo xamante ne nit ku jara bàyyi xel la parce que su ma nee nit ku baax rek man xam naa loo tax ma ne nit ku baax la Mohamed Ali Ndiaye sa bouge pas borom France maa ngi koy ziyaare di ko bëggee bu wér di bëggee waa koñ bi sama waa koñ Israël Gunaas Feeraay bi xam nga maire Café Daaru Salaam xam nga Jéngu xam nga Roubé Essence Touré notaire waa notaire kaw waa notaire suuf xam nga amoo siis tabula kii Air Afrique biyaa gi xam nga di siyaar ñëpp di leen wax tey li ma fi wax nii yëpp bu dee lu baax lu borom bi la xam nga bu dee dama juum tamit xam nga maa ngi jégaluwaat ñëpp
mais nga xam Kolda ne dëgg lépp nga bëgg tudd defar leen de. waaw Kolda sa dëkk. bëgg defar waa Kolda waaw surtout ma sama waa Kolda waa Bantangel waa Siklo waa Saara Moussa xam nga ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu wér a wér di leen naan seen doom jàppale leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax waa Tamba xam nga waa xam nga gaa yëpp maa leen di bëgg di leen siyaar Ndiassane ndànk xam nga maa ngi siyaar ñëpp di bëggewaat ñëpp waaw jërëjëf Mathia gars yi lii laa leen andiloon Iba Kane TV tey ñëwoon seet si Mathia yaakaar naa waxtaan bi am na solo lool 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 survolé nañu actualité mais dafa am kenn koo xamante ne nag dafa sori ci man mooy kan waxal muy Gambien Gambien moom xam nga ba ma daanee dafa yëkkati 12 pro max yëkkati may ma ko 12 Pro Max pour 12 pro max te si entraînement la ñuy ànd di entraîner rek mu jekki ne ma Mathia ma ne ko naam mu ne ma boo daanee dinaa la may 12 pro max billaay noonu kon kooku Gambien man Mathia maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaanal caaro yi bi nga nekk ñëpp di ñaanal gars yi fa nekk yëpp ruku ba di leen bëggee di leen ziyaare bu wér a wér nan la xolal doxalal te xanaa beneen yoon boo daane 4-4 la lay gaaral de waaw mun na nekk booy kuy raam di la yóbbu kay bu da doxee moom day da lay sànni da xanaa lay sànni dëgg la mais jërëjëf Mathia kontaan naa bu baax a baax rendez-vous bi xam naa booy jëlee avance bi nga woo ñu wax si ñu waxtaanee ko comme fii rek wala kon Tidiane Faye waaw Pape Ndoye incha allah Koli Faye 2 incha allah ñàkk jëriñu incha allah ñeent ñooñu daal doo si génn waaw ñett yooyu moom bu ci ñëw moom fii laa koy def ay reer rek woo gars yi gars yi ñëw waaw ñu ñëw ñu cons ñu koos ko naan mais jërëjëf Mathia waaw sant kontaan naa si yow bu baax a baax Bakkan merci jërëjëf mon yaa frère fi nekk de merci jërëjëf jërëjëf